ahousubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim Sonko yaa war a sant te muñ Sonko yaa war a sant te muñ bàkk naa bàkkuraan ya di ser dëndi buur ya ñu daa kañe mbër junjung ak tamariiti xalam mbëng-mbëng ak lamb jiin xare jom sañ na ma bàkk kañ tëgg way Sonko ñaan yàlla aar ko ci ay yokku fan wata dolli ko wér ba mu àgg te noon du ko lor Sonko yaa war a sant te muñ te gërëm sant noon yi la bañ ko la bañ du ci diine du ngor ko añaan la te bon te soxor Sonko cër bii nga yor dafa rëy sa borooma la may ngeen ji may ku ma saa làq cër bu ñu naw bukki songo la xaj di la baw waaye daan na balam ba du moy ndandi wóolu na gopp ba ci mbay Sonko bul fàtte ndaw ñi la fal boole xiif dëkke mar ay mbugal aji xel lu ju xam du la jam ku la noonu añaan na gëlëm bëgg nguur bu mu tee nga nelaw yàgg-yàgg sa cër dina ñëw Sonko say kàddu sedd na xol ku la sopp xelam dana dal sa yittey Sénégal jëm ca kaw ngay xaroo làq cër yu ñu naw Sénégal bu xamoon li mu am jëriñoo ko nu xëy làq ndam Sonko àdduna jox na la cër Sénégal ku fi baax du la wor nanu daas sunu xel ba mu ñaw xare ngir sunu réew mucc raw ku waxul dëgg ñëw di la ger bëgg laa jënd weer ko du gor bëggatun réunion ki mitin ay bilan jara xol ba ca gën sorne tàccu di fecc di way ku jubul lum la fay du sa pay élection su jubee ku ne jël porosey naxe ngir bëggi pal carte d'identité mooy tànn mbër takku dem vote kon na la ñor na nga gaaw bindu xam sa bureau yor sa identité boof di tëru ku amul ay bilan yàq der xaste saaga jërul sedd cër Sénégal sunuy baax diine ngor dëggu maandu liggéey ami cër Sénégal xelu xam teg ca jom doy lu muñ gore xëy làq ndam sunu gaal yàlla na teer mucc raw ba nu xëy làq cër yu ñu naw Baye Jagal wax na leen li mu xam di xalaat yu mu nas ci xelam Baye Jagal Sénégal a ko ñor day xalaat luy jëriñ fegi lor Baye Jagal Sénégal jëm ca kaw lay xaroo guddi tal te nelaw Baye Jagal du wayaan bëggi may du xulooy wax lu ñaaw ngiri pay maa ngi ñaan sun borom may nu ndam may nu ak texe feek fa nu jëm allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin samedi juróom-ñaari fan ci weeru mars 2026 Mbàkke Bawal Ahmadou Diongue Baye Jagal ba leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati